وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين صدق الله العظيم. صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله النبي المصطفى الكريم. bu ko defee kon ñu may sunu mbokk yi tout tànk yi jigéen yi nga xamante ne ñoom it ci liggéey bi lañu bokk ñu indi ay kàddu yu soññe yoo xamante ne dañ koy jëmale ñoom it ci seen mbokki jigéen ñi ak ñëpp rek bu ko defee ñu ànd teewul leen. bismillahi rahmaani rahim. أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله والصلاة والسلام على رسول الله ورضي الله عن شيخنا شيخ أحمد بامبا خادم الرسول وعن جميع خلفائه وأهل تاريخ وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. maa ngi tudd Soxna Mariam Bousso Rafa maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen dalal ci suñu bés bi te am mbégte lool ci seen teewaay di sant yàlla aji kàttan ji biñ ñu defalee xéwal ak tawféex ba tax ñu ñëw fii tey di jàkkaarloo ak yéen ak seen jëmm yu tedd yi
di jiital nuyoo bi ci suñu xalif général sëriñ Muntaxa Mbàkke ibnu sëriñ Basiir di sët ci sëriñ Touba ñu koy ñaanal gudd fan bu ànd ak wér gu yaram suñu borom saxal ko fi mu yàgg suñu kanam. ñoo ngi fii tey ci Fiera bu Forli ngir sant sëriñ Touba ak daayira Tuttànki Emilia Romagna. daayira Tuttànki yi bi mu sosoo ak léegi mat na ñeenti at. ay ndaw yu bëgg sëriñ Touba ñoo ko taxawal. ndaw yooyu ñoo organiser njadam yi tey. Tuttànki yi lu tax ñu sos ko mooy dajale mbooleem tuttànk yu nekk ci gox bi ngir ànd liggéeyal Cheikhuna al Xadim ndax ku ne xam na ni ndaw moo mën a waxtaan ak i moroomam. mu mel ni daayira yu mel ni kat mënta ñàkk ci ndaw ndax ku ne xam na ni ndaw lu ko fëq daa yomb surtout jamono ji ñu toll rawatina réew mi ñu toll te ndaw mënul ñàkk occupation su ñëwul ci woote bi dina dem feneen loolu bokk na ci sabab bi tax ñu sos daara ji nag nekk na loo xam ni day jëmmal daayira Cheikhuna al Xadim yi nga xam ne ñoo fi nekk suñu maam yi suñuy waajur yi doon ko doxal ba mu agsi fii tey ñu fas yéene taawu liggéey bi ba bum laal suuf ni ko Cheikh Mouhamadul Muntaxa di waxee. daayira tuttànk yi moo ngi soññu bépp membre ak bépp tuttànk ci liggéeyu giri jumaay Tuuba nga xam ni Cheikh Mouhamadul Muntaxa moo ko sant mbooleemu jullit bu nekk Italie te tuttànk yi kenn waru leen see mën. tey dinañu amal ay waxtaan ci xamle as tuut ci sëriñ Touba jàng alxuraan ak xasida zikrullah waaye it képp koo xamante ni mu ngi fi na sant borom Touba bu ci kenn rey jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba waaw góor waay naafiq kat du ko wax. ñu sant bu baax borom Touba ñoo ngi leen di sant itam ci seen teewaay ndax kat woote ñu ñëwal la yombul jërë ngeen jëf yàlla na yàlla barkeel ndaje mi te may leen gudd fan bu ànd ak wér ngeen yàgg di ko ànd ak ñun wasalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu ci kàllal may nasaraan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mi chiamo Ndey Hariba ed è per me una grande gioia e un grande onore essere qui oggi con voi. Ci troviamo qui alla Fiera di Forlì per celebrare insieme il Centro di Srin Touba, organizzato dal Daira Tuttànk Srin Touba Emilia Romagna, e vi diamo il più caloroso benvenuto a tutti voi. Ringraziamo Allah, l'Altissimo, per averci permesso di riunirci in questo momento di pace, di condivisione e di fratellanza. Questo evento è dedicato a Sheikh Ahmadou Bamba, guida spirituale e uomo di grande fede, di conoscenza e di non violenza. Il suo messaggio continua ancora oggi a illuminare il cammino di milioni di persone nel mondo. In questa occasione speciale porgiamo i nostri migliori saluti al nostro sceicco dei Murid, augurandogli una lunga vita e benedetta, Sri Muntaxa Mbàkke. Lo ricordiamo con profondo rispetto e con le preghiere.
Il Canto Serigne Touba è un momento importante per rafforzare la nostra fede e per ricordare il valore del muridismo, la fede sincera, il lavoro onesto, la disciplina, la pace, la solidarietà e il rispetto reciproco. Valori semplici ma fondamentali che aiutano a vivere meglio insieme. Durante questa serata vivremo momenti di preghiera, canti religiosi, interventi culturali e ci aiuteranno a comprendere ancora di più l'eredità spirituale di Serigne Touba. Desidero ringraziare di cuore tutti i volontari e ragazzi del Curel che con impegno, rispetto e spirito di servizio hanno reso possibile questo evento e continuano ad assistirci con grande dedizione. Che questo canto sia per tutti noi un momento di benedizione, di unità e di rafforzamento della fede. Grazie di cuore per la vostra pazienza. Che Allah benedica questo incontro e tutti voi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. asalaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziyaar ku nekk maa ngi koy nuyu ci turam ak santam di leen wax ne feuille bi ma yor tey li ci nekk sëñ Touba moo ko wax ci doomu aadama sëñ Touba nee na bàyyil wax lu dul dëgg moo gën jàng alxuraan yéen a ngi may dégg walla sëñ Touba nee na bàyyil wax lu dul dëgg moo gën jàng alxuraan ci kàddu yi sëñ Touba moo ngi fàttali ni doomu aadama doon nit ku dëgg te montaxu lu dul dëgg ndax loolu moo gën jàng alxuraan bu ñu ko jëfandikoo te ñu jëfee ay ndigalam dégg ngeen ma walla ma jaaraat ci sëñ Touba nee na bàyyil wax lu dul dëgg moo gën jàng alxuraan nit ku baax day wax dëgg ci kàddu yi sëñ Touba moo ngi fàttali ni doomu aadama daa war a doon nit ku dëggu te montadu lu dul dëgg ndax loolu moo gën jàng alxuraan bu ñu ko jëfandikoo te duñu jëfe ay ndigalam. Merci beaucoup. Assalamu alaikum. Serigne Touba disse: smettere di dire le menzogne è meglio che leggere il Corano. In questa frase Serigne Touba sottolinea l'importanza di essere onesti e di evitare la menzogna, suggerendo che questo è più importante che semplicemente leggere il Corano, senza mettere in pratica i suoi insegnamenti. asalaamaaleykum maa ngi ñëw di wax ci diine lan mooy diine lislaam moo ñu tënk ci ak ngëm-ngëm ju dëggu ni yàlla benn la te amul beneen yàlla bu ñu jaamu bu dul moom diine lislaam moo ñu tënk ci am ngëm-ngëm ju dëggu ni yàlla benn la te amul beneen yàlla bu dul moom yonent bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy yonent bi mujj
yàlla moo ko yónni ci mu xamal ñu lan mooy diine bii di lislaam jaarale ko ci téere bu sell bii di alxuraan di kàddu yàlla. jullit bu nekk wareefam mooy topp juróom yi: benn, ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan rasulillah, wax ak xol bu dëggu ne amul beneen yàlla bu dul allah te muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo yonentaam. deuxième bi salaat, julli juróom yépp ci bis bi ci waxtu ji mu jotee te jublu ci màkka. troisième bi azaka, joxe benn wàll ci sa alal ngir dimbali ñi soxla ak ñi ñàkk. quatrième woor, dal ko suba ba ngoon ci weeru ramadaan. bañ a lekk naan ak bañ yónneen bànneex ngir gën ak dooleel sam noon ak sa bopp ak sa ngëm. cinquième aj, dem màkka benn yoon ci sa dund bu ko sa yaram ak sa xaalis mën loowee. diine lislaam kon dafay taxaw ci alxuraan téere bu sell bi di téere yàlla suma maanaam jëf ak jàngu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. gëm yàlla, gëm malaaka yi, gëm yonent yi, gëm bésu àtte ba, gëm ni borom moo wax ni alxuraan ci sóorat wadduhaa walal aaxiratu xayru laka minal uulaa, te alaaxira mooy gën ci yow àddina. wasalaam. Assalamu alaikum. Che cos'è l'Islam? L'Islam è una religione che insegna la pace, il rispetto e la giustizia. L'Islam è fondato sulla fede in un solo Dio, Allah, e sull'insegnamento del profeta Muhammad. Che le benedizioni e la pace di Allah siano su di lui. Considerato l'ultimo dei profeti. Il testo sacro è il Corano, che per noi musulmani è la parola di Dio, rivelata dal nostro profeta. I 5 pilastri dell'Islam sono i doveri fondamentali che ogni musulmano deve seguire. Dichiarare sinceramente non c'è altro Dio all'infuori di Allah e Muhammad è il messaggero di Allah. Pregare 5 volte al giorno in momenti stabiliti, rivolti verso la Mecca. Donare una parte dei propri beni ai poveri e a chi è nel bisogno, come atto di giustizia e solidarietà. Digiunare dall'alba al tramonto durante il mese di Ramadan, astenendosi da cibo, bevande e altri piaceri, per rafforzare autocontrollo e spiritualità. Compiere almeno una volta nella vita il pellegrinaggio alla Mecca, se si è fisicamente ed economicamente in grado. La religione islamica si fonda quindi su il Corano, la Sunna, cioè l'esempio e gli insegnamenti del nostro profeta Muhammad, raccolti nei Hadith. La pratica dei 5 pilastri dell'Islam, la fede in Allah, negli angeli, nei profeti, nel giorno del giudizio e nella vita dopo la morte. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Serigne Touba a dit: Dieu accorde la victoire à celui qui sait persévérer dans la patience. Cette parole profonde de Serigne Touba nous enseigne que la victoire véritable ne provient ni de la force brute, ni de la précipitation, mais dans la patience vécue dans une foi sincère et confiante en Allah. La patience. La patience est une école spirituelle. Celui qui supporte l'épreuve avec foi purifie son cœur, apaise son âme et élève son esprit. À travers la patience, le croyant apprend l'humilité, la constante et l'abandon total à la volonté divine.
Dans chaque difficulté endurée avec foi, Allah dépose une sagesse cachée et une lumière intérieure. C'est pourquoi la patience devient une adoration silencieuse, un chemin qui mène à la réussite ici-bas et au-delà. Comme Allah nous le rappelle dans le Saint-Coran, Inna Allaha ma'ash-shabirin. Certes, Allah est avec les patients. Sourate Al-Baqarah. Être patient, c'est marcher avec la certitude que l'aide d'Allah accompagne chaque pas. Dans cette certitude divine, que le croyant trouve la paix, sachant que chaque épreuve porte en elle une miséricorde cachée et une issue promise par Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. Sëriñ Tuuba nee na yàlla kuy muñ lay jox ndam li Sëriñ Tuuba wax nag daf ñu jàngale ne muñ lu am solo la ci doomu aadama bi. Kuy muñ ci lu metti te boole ko ak ngëm yàlla daf koy yokk ci xel sellal xolam may ko ndam àddina ak àllaaxira. Muñ nag du wàññi doole nit waaye daf koy yokk jublu ci yoonu yàlla. Loolu moo tax ndam di ñëw ci képp kuy muñ ndax muñkat mooy buntu jaam ak barke. Assalamu alaikum. Sëriñ Tuuba disse: Dio concede la vittoria a chi sa perseverare nella pazienza. Questa frase di Sëriñ Tuuba insegna che la vittoria non nasce dalla forza né dalla fretta, ma dalla pazienza sincera davanti a Dio. Chi sopporta con fede purifica il cuore, rafforza l'anima e si avvicina al compimento del bene. La pazienza diventa così una forma di adorazione e una chiave per il successo in questo mondo e nell'aldilà.